asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci ànd beeg ànd ak seen chaîne bi di Tacko High Tech ñu ngi jégalu bu baax li def vidéo gi ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné di am vidéo di ko partagé ñu leen di fàttali ni tamit ku bëgg ci logiciel yi wala nga bëgg configuration complet wala nga ñëw sa place wala ñu liggéey à distance moo ñu woowee téléphone wala nga envoyé ñu message WhatsApp dañ mën a liggéey defaral la comme ni nga bëgg a jaay ticket de caisse wala facture yëpp dañ koy defar incha allah rabbi ci xéwal yomb comme mën nga ñëw contact ci numéro yi pour wax seeni jafe-jafe ñu mën leen cee taxaw su leçon tay bi nag leçon bu gàtt lay doon muy lii dafay faral dal ñu bari muy sa dossier est déjà ouvert lii nii boo ko gisee nii mooy danga tijji fichier travail bi nga fay machine bi léegi te fermé woo fichier travail bi wala soit que machine bi courant coupé yooyu noonu fekk yaa ngi doon liggéey boo ko bëggee tijjiwaat lu mel ni la lay defal comme tableau bi léegi nag pour corriger lii nii maanaam ngir maintenance ko parce que boo gisee fii dafa ñoo wax ni ñu soo gisee lim def nii fay refermer utiliser les outils de maintenance kon li ñu mën def moom mooy ñu utiliser lu ñuy wax maintenance léegi pour def maintenance bi nag pour mën a tijji fiche bi comme normal li ñuy def damay ok fii nii ma dem maintenance damay ñëw fii nii ci maintenance fii nii dama ñëw fii nii bokk ci fichier laa ñëw fichier bi ma ñëw ci outil wàcc ba ci outil nii ma ñëw ci maintenance su ma ñëw ci maintenance ma xaar tuuti mu daal di mu tijjeeku mu def ni mu tijjeeku bu tijjeeku léegi damay ñëw ci fichier ma ouvrir su ma ouvrir mu génneel ma fichier bi nekk bu fekkee nekkul fii yaa xool fa la nekk sa machine nga dem jëli ko comme man mi ngi nii ma tijji bii nii Tacko High Tech bi mooy section commerciale bi saa bu laa tijji woon ma bañ léegi ma def ko nii ma tijji ko ma ouvrir soo ouvrir daf lay tableau bi la lay génneel li mel ni nga koy bàyyee wii bi ko bàyyi ko ci wii bi nga bàyyi ko ci vérification du fichier nga bàyyi ko ci fii nii ni mel nii bii ak bii dem ci kaw nii nga bàyyi ko noonu nga daan def fin boo defee fin nga xaar tuuti mu ñëw beneen tableau boo xoolee nee na la ndax dangaa bëgg a déconnecté comme fichier yi nga xamante ne si dañoo lu yegg ak Tacko High Tech mooy fichier bi may tijji ni muy bañ loolu la wax léegi ma ne ko wii kii boo defee wi nga patienté tuuti ñu vérifier léegi si vérifier pare nag après jeex na nga ñëwaat fi ci fichier bi après nga fermer wala nga quitté ko ba baax na nga daal di fermer léegi ma daal di génnaat léegi ma tijjiwaat ma tijji comme fiche bi ba xam comme numéro léegi ma tijji comme ça ma tijjiwaat fiche bi léegi nii ma tijjiwaat Tacko High Tech tijji ba ma xaar tuuti mu tijjeeku ma def double clic mu tijjeeku ma xaar tuuti mu tijjeeku mu ñëw ba sama mot de passe mu daal tijjeeku voilà léegi ñëw na léegi lañ koy defee bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi nga ànd ak seen chaîne bi di Tacko High Tech ngeen di abonné di partager vidéo yi te di ko aimé ku bëgg a jokkoo ñun tamit mën nga contacter ñu ci numéro yooyu noonu di affiché pour say soxla ak yooyu noonu yaa ngeen jëf beneen yoon